mbokki taalibe yi ak fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew xabaar bu am solo ànd ak mbégte lool ñeel képp ku ko doon xaar muy chaîne de télévision de la Fayda Tijaniya ci taxawaay bu rafet bu ansaaru diin ànd ceeg xaadimul ummati xalif général de la Fayda Tijaniya Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass ansaaru diin mi ngi yëglu ak di o bépp taalibe ci journée spéciale levée de fonds bu lancement chaîne de télévision Medina Baye TV bàkk bi di télé pays bi suñu yitte ñu ngi ko jàpp dimanche le 16 avril 2023 ji ñu dëkkmal ca Grand Théâtre bu 12h jotee jàpp 17h ñu koy amalee ci teewaayu alxalif xaadimul ummati xalif général de la Fayda Tijaniya Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass ak représentant xalif bi ci Ndakaaru di Cheikh Mouhamed El Amin Cheikh Ibrahim Niass al imam Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé imam ratib bu madinat Cheikh Ibrahim Niass ci teewaayu ay ministre Serigne Mbaye Thiam ak Pape Malick Ndour directeur général bu Senelec di Pape Demba Bitèye ak mboole mi muqaddam yu cheikh al islam alhaji Ibrahim Niass ak ay personnalité ci biir réew mi ak ci bitim réew danañ fa amal ay waxtaan yu yaatu jëm ci média ak islam professeur yu xereñ ci biir xadara bi ngir participer ci bile liggéey mën ngeen ko jaarale ci code marchand Orange Money dièse 144 dièse 5 étoile 49 46 68 étoile ngeen def montant bi dal di def dièse dal di toucher bouton d'appel wala ngeen jaarale ko ci numéro Wave bi ñu lay jox plus 221 77 764 40 48 wala ba tey ngeen jaarale ko ci compte bancaire SN 07 90 11 03 25 11 65 18 60 01 69 di banque islamique bu Sénégal mbokk yi xew-xew baa ngook levée de fonds lancement chaîne de télévision de la Hadra Medina Baye TV bàkk ba di télé pays bi suñu yitte muy doon dimanche le 16 avril 2023 ji ñu dëkkmal ca Grand Théâtre bu 12h jotee jàpp 17h képp ku ko dégg mooy sa oote bu ko kenn ute la la